matale fa liggéey bi ko defee lépp 15 ans la fa def njariñ googu nag dafa rëboon lool lu nekk daan fa am moo tax mag ñi bu ñu sànni julli takkusaan ba pare Sëñ Tuubaa bu génnee léeg-léeg day toog di waxtaan ak ñoom di leen jàngal bopp ndaxte daan na tere ko daan waxtaan daa mos a gis am ko dëkk ci mag ñi mu ne ko looy def si luy say tànk mu ne ko waxtaan lay déglu si mu ne ko man waxtaanu ma damay jàngale moom daan na toog di wax ak ñoom di leen jàngal diine noonu la leen di def ba timis jot ñu daal di julli timis buñ jullee timis du bàyyi day woy di waxtaan ak ñoom bëggee jàll muy wax ak ñoom ba doxi ay jaaxaan wees ndax am na waxtu woo xam ne bu xisee jot doxi ay jaaxaan wees na mu dul leen a bàyyi ñuy tëri moom mu woy ci ab liggéey kon loolu stratégie la boo xam sëñ bi doon na ko jëfandikoo ngir li mu def ci ñoom environnement ba ñu nekkoon bañ koo yàq kon bokk na ci ab murid li mu war a jàng ci sëñ bi mooy li mu doon kawe li mu doon nekk ci xaal daaw ko tee jëfandikoo am xel waaye mbir yi nag bul jël lépp rek teg ko ci ab jël su boobaa dootoo jëfandikoo tam xel te yàlla nee na ñi amul xel ñoo bàyyi may ñoo yem lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aazaanun laa yasma'uuna biha ulaa'ika kal an'aami bal hum adall ulaa'ika humul ghaafiluun wax na tamit ne su may wax ñi am xel a tax may wax inna fi daalika la dikraa li ulil albaab kon Sëñ Tuubaa xel moom la daan jëfandikoo ci yar bi bu dee bés bis bi nga xam ne mooy tey première safar bis bi njëkk ci weeru safar Sëñ Tuubaa da ko fekkoon mu nekk weer wu doyadi wuñ daan gaafal bu doon Sëñ Tuubaa safar du amu tur kenn du ci yaakaar aw yiw waaye moom mooy li nga xam ni lu mu laal suñu borom barkeel la ba daana moytu di wax lu mbëggut ndax nee na lu ma wax rek suñu borom damaa egg ci moom foo xam ne lu ma laal sax mu jàpp dama bëgg lool ndax bis daa toog ba yàgg mu jóg bi mu jógee xam nga mbubb yi mu daan sol léeg-léeg jàllaa bi lay doon nga boole ko dara bu ko defee cat la day génn te lu mu romb mën na koo lonk te moom bu daan dox ku ko xool di nga xam ne góor ay dox suñ bi daawul dox di diibal ab doxam da daan bar kon doxinu góor dëgg la daan dox koo xam ni jóg na di dox nit jóg ci aw dàllam te ki ci jóg gi du gone magum jëmm la kooku kon am na poids diis na sëñ bi taxaw tërëfut li xew mooy dàll wi moo dagg sëñ bi wéy ab doxam kon kooku bu daan dox positif la daan doxe moom la sëñ Moussa Ka di wax naan musta dox di ma'muum maanaam ñu mu àndal di dox rek moo leen di jiitu ndax njaxlaf gi nga xam ni moo ne woon ci moom bi mu jógee fi mu toogoon di bind ndaa loo xam ni taw ba moo ca defum ndox mu nekk ca bërëb mu romb ko biñuwaar mooy li ñuy def ndox daraa ji lonk ci daraa ji bi mu si lonkee sëñ bi tourné wul di ko lonki dafa wëy ci lam doon ndox diriwaale ko léegi lonk googu mu lonk ci moom mu diriwaale ko ci saasa dañoo gis ni ab taw daa commencé wàcc moo xamal mag ñi ñu leen malaayka mi suñu borom dénk taw bi de moo gis ma laal biñuwaar bi mu doon jël di ko delloo fi mu nekkoon nee na laal gi ma ko laal moo tax mu jàpp ni damaa soxla am ndox moo tax muy wàcc na kon moo tax mujj gi lu mu soxlawul du ko laal lu mu bëggut du ko wax ndax daa mujj ni suñu borom daa egg ci man foo xam ne lu man neex na ko man it lu ko neex na ma kon nañu ñaan suñu borom li neex suñu borom ci ñun di doon lu neex ndaxte bu neexee suñu borom neex nañ di baax te bu neexoon suñu borom duma yooyu day neex Sëñ Tuubaa ci yow bu neexoon Sëñ Tuubaa tamit suñu borom duma yooyu day neex suñu borom ci yow bu dee contraire ba tamit kadalika moo ne situ alladi saa al ilahu wal ilahu yasaahu ma situ bi daa tudul wala len lu ma neex na suñu borom waaye moom it lu ko neex na nga gis ni weer wi kon bu doon Sëñ Tuubaa du am benn barke laal bi ko Sëñ Tuubaa laal moo tax mu am barke bi mu am
nee nag suñu borom lu mu ma jox ci weer wu ne ak weer wu lu mu mënti doon bu safar dikkee day yokk kon li mu ko joxoon safaru daaw rek yokk na wa fi kulli shahrin zaydu ribhi wa fi safar te Sëñ Tuubaa nag bu fekkoon yàlla leen ko jox dañ naan doy na la mu jaamu yàlla rek doy na ndax nee na yàlla aj na sama jaamu ci ak màggaay foo xam ne nit yi ordinaire yi li ñuy jaamu yàlla bi ñu juddoo ba bi ñu faatoo man dama koy jaamu yàlla ci weer wali ja'alta bika kulla shahri fawqa ibadati wara fi dahri al wara fi dahri ci diiru jamono mun ñi nga xam ne dañoo farlu du ñu nelaw guddi du ñu nelaw bëccëg di jaamu yàlla rek ñooñu li ñuy jaamu yàlla dama koy jaamu yàlla ci ab saison ba demee ci nuur daal ni ma nga fa am mbindama ba ci yàgg sax mu ni wa ja'ala wujudi fawqa al-ada'i maanaam nit ñi seeni julli farata man samay jàng alquran ak samay naafila moo ko fawqa ba ci yàgg mu ni sax déedéet samay nelaw moo mel ni seeni jaamu yàlla bu fekkoon day nelaw nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuuratul xikama kon farlu googu mu farlu woon ak loolu mu doon jaamu yàlla rek dañ naan doy na waaye suñu borom teg ci ni ko dama lay may yoo xam ne day màgg ñu jàng arab xam nañ ni mudaari mooy futur simple mudaari ci arab daa bokk ci ay particularité am day doon loo xam day répété wu day continuer daa am continuité anglais ñu naan présent continuous day continue loo xam day dox moom nee na suñu may yi ma suñu borom may nekkul loo xam dafa tibb rek jox ma mu jeex waaye day répété wu day màgg bismil ilahi yan muuluhaa yan mu baatu màgg la jëfandikoo an nummu gis ngeen sax dañ naan tanmiya mooy développement loo xam ne day màggloo dara nee na man nag samay may suñu borom dajaa def développement chaque jour day développé bila manaahi wala intihaa'i amul dara luy ñëw di ko tere naan na may yi na dakk te may yi tamit fu muy jógee du fa jeex wala intihaa'i amul dat buñ ko àppal ni ci lay jeex moo tax nag mu teg te ni hamdan li rabbi xayrum rabbi qadama qalbi bil ihtidaa'i kon buñ defal loolu sant rek la woon te mayam yooyu yëpp lim ci soxla bëriwul ndax nee na moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy aljana ñun ñi ñoo bëgg aljana parce que Sëñ Tuubaa nee na man li dàq fi man mooy sama borom jëmmi sama borom moo dàq ci man jaamu ko amul dara lu mel ci man waaw wajaa ibadataka indi ahla min gayriha yaa man ladayhi al ahla yajiduni inda al maliki al muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir nee na bu ëllëgee wàllu yéeg gaa yi baaxee bu ñuy daw di jëm ci aljanna man dañ may fekk fi sama borom ndax man moo dàq ci man te sax nag ñoom ñee di daw jëm aljanna duñ ko fa jiitu de moom ca boromam lañ koy fekk waaye après moo leen di jiitu parce que nee na sabaqtu ghayri ila jinaani ma'a nabi farashi alnaani loolu Sëñ Tuubaa jàngal nañu fi ni nit ki loo bëgg am da ngay daw wuti sa borom ndax ñoom ña nga daw wuti aljana moom mu daw wuti borom ba mu wutee borom suñu borom jël ko mu jiitu ci aljana moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que xayri yàlla wax xayri nag kenn génn ci maaya bi mu ndax tamit kenn dong la wax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ñaar ñoo fay jiitu te la mu wax te ay waxam du dem bu fekkee nag li nga xam ne mën nañ koo jànge ci weer wi ci jëmmi sëñ bi lu bari la nañ ca jànge nit koo xam ne ab bañkat la woon musta nangu ak nooteel nañ ca jànge nit koo xam ne ku dëgër aw fit la woon musta xam ab tiitaange nañ ci jànge koo xam ne ku amul dogu la woon amul dara luy taxaw ci kanam mu naan mënuma ko ndax lii nga xam ne moom la liggéey woon ci géej gi nee na suñu borom daa am bis muy wax mag ñi ci njaareem ñi leen suñu borom daa wan nitu yàlla yeeg yonent yeeg ñëpp daraja ju rëy ñu leen daraja ji di ko am yaay doon kilifa ñëpp waaye nag dama koy jaay du may maye nee na ku ñëw buñ la waxee njëg li nga arrière wala natt yi waaye natt yi nag Sëñ Tuubaa ba mu ko gisee moom nangu naa jël natt yi waaye daa xamul fan lañ ko koy tege ndax gis na ni ñi ko wër ñëpp ñu ko bëgg lañ
nee na may wër fan la ma suñu borom tekkee natt bi ndekete boobu lu ma jigee la waaw lu ko jigee la ndax maa Abdou Lo ma nga fa woon maa Abdou Lo mi nga xam ni Bawol gii la dëkk bokk ak sëñ bi benn bërëb bu mu dëkk ndekete moom mooy sababu boobu natt bi nee na bi muy wër fan lañ may tekkee natt bi ndekete lu ma jigee la du maa Abdou Lo nag kase waaye dañoo yëpp maa Abdou Lo rek jël ko sëpp ko ndax moo ci gën a wéexu doon waaye am na ñeneen waaye ñu dugg ci yenn détails yu indi ak noonu waaye am na yeneen yoo xam ne sëñ bi mu jugee rek ñëpp dañ koo fiire maanaam borom xam-xam yi fiire nañ ko nit yàlla yi fi nekkoon fiire nañ ko dañ naa wax naan daa doot gone gu la romb mu xëy woon neex fu mu jëm daa sëriwul mba mu jugee daa yàggul waaye sëñ bi vitesse bi mu départ ci ak ndawam moom lañ gis ni moom la arrivé musta noppalu benn yoon ci ak jaamu yàlla ndax nee na du ma ci sonn kon nañ gis ni ku am fitan gi lu tax ay état waxuma la ab état ay état teg ay sart nga gis ni sart yi daa wuute gi islam teg yow nga opposé wu ci sart yooyu bi ci des ñoo xam ne ku ñu woo tàkkusaan timis fa la lay fekk yow ñu woo la nga toog damay xaar sama ndigal borom du ma jug dem fa ma suñu borom yow kon ndigal suñu borom la doon xaar loolu ci baatin bi la bu dee ci zahir si mooy sëñ bi ñu ñu joxoon ab leetar ngir ñu war koo indi sëñ bi dañoo tardé yóbbu nañ ko de waaye dañ koo tardeel gañ tardeel leetar ba merloo tubaab bi ñoom ñu bindat ab leetar jox ko tubaab bi xamal ko ne ko kii kat bañam gii daa fas yéene te nangu li ngay woote te fas yéene na takk ab guerre dal ci sa kaw moom ak sàmbalaw bi bañ exilé sëñ bi lañ ko exilé sëñ bi ko génne wiir waaye bu dutoon boobu foofu lay faat kon ñoom ñaar ñëpp lañ exilé sàmbalaw bi ak Sëriñ Tuubaa te loolu jëfe ma Abdou Lo ndax daa jël temps boobu sàmbalaw bi mel ni ku ciy foo mel ni koy xool ba xam baax na am baaxul xool kayit bu amul dara mu dóor ko ca moom ku ca dóoree nag fexe ba muy ñibbi yóbbaale kayit wolof ba mu demee ba këram la bind leetar ba mu bind tubaab bi mel ni Sëriñ Tuubaa ko bind ak sàmbalaw bi ni ko danañ la attaqué guerre lii moo waral sëñ bi tubaab bi woolu ko bi mu demee boobu yëpp ki ñu gis ne daja xew lañ ko doon wax lépp defuta dara ndaxte lañ bëggoon ak la yàlla bëggoon daa bëgg mu daal di bañ loolu moo waral ña demoon ñëpp dellu si lii moo tax ñu dellu si ñenn ñi li tax ñu dellu si mooy dañoo gis ni laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla tegul kenn du mën ñu signé lañ leen di signéloo ci seen i loxo mu yem ci seen i làmmañ dañuy wax ñu dem ñibbi di jàmm ñenn ñi dañoo bañ ñu rey leen rey nañ ñett waaye Sëriñ Tuubaa moom jëm nañ ko tiital ci côté bu ne faalewu leen bi ci des ñoom ñoo mujj di ko ragal ndax ca Ndar la leen commencé woon boppam sànq bi ñu jàng ba yàgg ñu daaj ay yeesa mi ne laa wax inda jeewal yi mooy guerre boo xam ne commencé gu ñu xam kii gañ ndax ab guerre kat buñ demee ba capitaine bi ki ñu yaakaar ki ci gën a am doole moo daw wëqat mooy armée ba moom niw na doole te Iblis moo nekkoon seen chef Iblis lu tax mu découragé mooy keroog xasatu Badr bi Yonent sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo ak yéefar di xeex ak ñoom bi ñu demee ba situation bi critique ñoom daa tàllal ay loxoom yàlla ñaan ko gis armée bu rëy yàlla yebal leen 3,000 malaayika ñu xotti jaww ji ngir ci wut ci kaw suuf ngir alag yéefar yi Iblis li ko tax a découragé mooy daa fekke woon Badar jooja te keroog ba malaayika yi ñëwee la xeex ba jeex moom xam na ñooñu mooy ku la duma woon démb moom du may métti boo ko gisee tey moom foofu doo fa jaar Iblis nag malaayika yam gisoon ca Badar la gisaat ca jeewal loolu moo tax mu découragé moo tax ñu tubaab ay yeesa min leen laahu inda jeewal Iblis moom ca jeewal la xam ne ni kii mooy gañe ndax lan waa ahlu badr ñi mu gis li qaada ahla badrin usuda man zaxzaxa alwaasiya wal xasuuda te nee na nag ahlu badr ñooñu bu kenn jàpp ni ñoo ma doon dimbali nee na suñu borom da leen a indi woon rek ngir tiital noonu waaye liggéey bi maa ko doon defal sama nee na tamit musuma leen a woo di dem ñaan dimbal suñu borom moo leen def loolu ñuy def waaye du man kon suñu tubaab foofu dañ fi jàngi kuy sàmm la mu signé woon suñu borom ñu ko duma ni natt bi amul wonk amul daw amul jàmbat kon must tàllal waa ahlu badr loxo waaye bu bëggee dara suñu borom la koy ñaan kon waa ahlu badr lu ñu defal suñu tubaab suñu borom moo leen ko digal waaye suñu tubaab santu leen ko ndax nee na dem naa ba ñëw musu ba leen damloo aw xat la ñuy def kay ci seenu mbaax la ak ndigal suñu borom
Sëñ Tuubaa tegtalewul ni soxlawuma dañ may defal waaye dalaa bëgg a wax ni sama pas-pas egg na ci ni du ma sàkku ci kenn dara ku dul yàlla yaa man su'aalu ghayrihi indi talaa nee na man jàpp naa ne sàkku dara ci keneen ku dul yàlla ak réer la yaa man su'aalu ghayrihi indi talaa is kunta lii bi karamin yaa dal jalal moo tax buñ doon wax mbindee bi Sëñ Tuubaa képp moo ci wàcceeg suñu borom ci ab jaamu yàlla ndax nee na jaamu yàlla bi boo demee ci bi muy firi na Laxdari ci nax di xalaat xaaj ci Jawharu Nafiis day wax ni mbindee fi li leen suñu borom sant ci ak jaamu yàlla buñ ko xaajoon fukk 1/10 bi mënuñu ko 1/10 bi mënuñu ko nee na nag man nag damaa jaam suñu borom ba mu goreel allamani ma kaana xabla al xalq man kaana lii bi karamin wa talqi loolu la waxoon soxna Fatou keroog te mujjug dundam nga da koo woo ku ne xam ne mooy ab taawam waxtaan nañ ko waxtaan wu yàgg bokk na ca lam ko xamal ni ko fi mu ne nii ñetti fan yii ñu jëm sañu maa jiite kenn ndax mag ñi Sëñ Tuubaa bi mu fiy jógee samedi ca ngoon lañ ko gëj a gis dimanche samedi kenn gisu ko dimanche kenn gisu ko altine kenn gisu ko jiitewul kenn mu julli ndax nee na fi mu ne suñu borom damaa goreel dama ko jaam bam ni ma doy moom nga sa bopp loolu mooy indépendant moom la ko suñu borom defal ni ko demal yow gore nga jaamu nga ma jaamu gu doy sëkk waaw jaamu goo xam ni Iblis amu ca lu muy seppi naan maa ko moom ndax lépp a sell nee na sama xasida yi li tax mu kawe xasida yi ku dul man bi ma ko bindee ba noppi ku nekk dangaa ñëw yër xool gisoo ci loo moom suñu borom képp ci la ci moom la jëm waaw kon nee na ni waxtu wi jigéen na bu rutoon loolu kon dinañ dugg ci stratégie bi nga xam ne moom la sëñ bi teg ngir xeexat tubaab bi ndaxte kuy dem guerre da nga yóbbaale stratégie ba Sëñ Tuubaa jàngee na ko ci yaa jumlatan nan la doon xeex ak tubaab bi kon bu rutoon loola ñu ngi jéggulu wér a wér ci dagg gi damaa yëg ni waxtu wi jigéen na rek moo tax bëgguma xaar ba ñu yëkkati nodd gi kon la ñu yéene woon yàlla na ko suñu borom mottali barke Sëriñ Tuubaa li ñu war a roy ci Sëriñ Tuubaa nag mooy li ñuy sellal suñuy jëf te yàlla tax ndax nee na géej gi bokk na ci la ma fa doon wuti loolu da caa bokk mooy dem ba sa xol du xalaat dara du ci toog doo bëgg dara doo def dara lu dul ngir yàlla kon yàlla na suñu borom defal loolu mooy ak taal bi in uridu illa al-islaha wa ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Abdou ñu ngi santaat bu baax ci turi taalibe yëpp ndax soññiwaat nga ñun ñëpp yeesalaat suñuy pas-pas dolliwaat suñu laxasaay ci bëgg sëriñ bi ak topp sëriñ bi ak doyloo sëriñ bi ak xam jéem a xam tuuti bopp maanaam du yomb sax waaye luy tàggiwaat ak jullit ak luy tàggiwaat ab taalibe ndax nit ki moom li bëgg day war saa su ne am ko peut-être fàttali muy takkaat laxasaayam ngir gën cee jëriñ te wax dëgg sëriñ bi moom ñëpp ko bëgg suñ ci wax aslëf rek dañ ko bëgg ba mu gën a la lépp mooy tax jaayante gi nga jaayante ak moom maanaam wér jaayante ak moom nga mën cee am li ngay sàkku kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm taalibe yëpp ñoom ñëpp seen xol set waaye ñooy xamaale ci nag kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ñu ngi noppi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf